Baye Cheikh Tidiane Diop taalibe Cheikh pire la woon Baye Cheikh Tidiane Diop ku bëggoon Serigne Babacar Sy la mbëggeel goo xam ne amu ci sama ñett yi moom lu mu gàtt-gàtt xam naa ko ci góor gi ndax umpale wu ma ko moo nekkoon imaamu raatibu fii ci jàkka ji buñ daan ñëw daanaka penc mi lu fi xew ci conférence wala gàmm wala laylatul xadar ñu ngi koy baas ci buntu jàkka ji xew-xew bu mës a xew sëriñ bi ñu ñëw di ko waxtaane moom Baye Cheikh moo dul ñëw toog président kon damay wax ni fii nga ñëw dëkk bi même boo génnee woon imaamu ratib bi tege na le Baye Cheikh moo dul kilifa quartier ci ñëpp nag kooku nag moo fi bàyyi koo tey kon damay wax ni tey kenn bu rëy bu mag fàq na fii ci quartier bi ci diine kenn bu rëy bu mag fàq na fii tey ci quartier bi ci tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu kon ñu la koy jaal yow sëriñ bi di la ko masawu di ko jaal njabootam yëpp commencé taaw ba caat waaye di ko jaal mbokki kër ngunte yëpp tabaarakallaahu ñu ngi leen di jaal góor gi ndax ku ñàkk ku toll ni Baye Cheikh xam nga ni ñàkk nga ku rëy ñàkk nga nit ku baax ñàkk nga nit koo xam ne kii kemam pour nga amaat ko dana jafe kon ngi ñu ñaan rek yàlla jéggal ko yàlla yërëm ko yàlla xaare ko aljana waaye suñu xel dal na li daal suñu xel mooy léegi ci jumaa gi doomam moo nu jiite jumaa loolu rek doy na doomam moo nu jiite jumaa kon day dellu ci waxu yonent bi mu daan wax ni saa yu biddéew suuxee beneen biddéew dana fenk kon loolu rek la kon sëriñ bi ñu fi toog ñëpp yow la ñuy déglu ñu bàyyi sëriñ Ahmada Sy mu joxe kàddu njaalam su noppee ñaanal mbooloo mi su noppee mel ne suñu sëriñ ñëw na suñu sang ñëw na ci turu ndigalal kilifaam Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Jamil sëñ Mansour Jamil ci turam mu jële ko ci xalifa général Serigne Mbaye Sy Mansour yàlla na fi yàgg loolu te wér di ko jaal xalifa général Muntaga Mbacké di ko jaal xalifa général religion yëpp sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci tur suñu baay suñu wayjur Alhaji Maodo Assou Mboup ñog-ñogi na ba jóge njàmbur teew si bis bii ndax ni Alhaji Cheikh Biti mi génn àdduna toll woon ci moom mu ngi lay nuyu di la siyaara di la baalu xaq di la baal xaq di la ñaan yàlla nga yàgg fi lool yàgg xalifa bi ci tur moom itam magam di kilifaam Alhaji Malick Jama Diop di xalifam Gunta Diop ci kaw suuf ñu ngi lay nuyu di la siyaara di la jox sa wàccuwaay di la jàll li ñu bokk te xam ne yow lañ ko war a jàll déglu ko mu jotal njaalam sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew te di leen ziyaara sëriñ bi ne mi ngi leen di masawu coono yi di leen jotal nuyoo ak ziyaara kilifa yenu bàyyi ko la ko dale ca xalifa ba di Seydi Aboubacar Sy Mansour ak rakkam yu tedd yi sunu baay Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy Maodo sunu baay Serigne Babacar Sy Abdou sunu baay Serigne Mansour Sy Dabakh ak seen taw bi ci Fass Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil ak seeni njaboot yëpp ak mboolem njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp radiyallahu taala anhu sëriñ bi ne ñu ngi fi wuutu mboolem kilifa diine yi ci réew mi tabarakallahu ak doomi soxna yi nekk fii ci biir jataay bi ne ñun ak doomi soxna yi ci jataay bi
diine yi ci réew mi. ñi ngi wuutu seen teewaay fii mboolem kilifa diine yi ci réew mi. ñi ngi nuyu imam ku ci mel ni imam Pape Makhtar Sylla bi toog ak aima yi fi teew yëpp ak agatisa yi fi teew yëpp di ci wuutu mboolem kilifa diine yi ndax jataay bi jataayu diine la waaye jataayu mbokk la mbokk ak diine bu ñu wootee këru diine bu ne waaye dana fa bàyyi ko ngir yàlla ak jëmi mbokk gi ngir yàlla ak jëmi mbokk gi ngir yàlla ak jëmi diine ji kon njaboot googu bu nu fi dajee doomi soxna ya fa nekk ñoo fi wuutu seeni kilifa seeni kilifa itam fa ñu nekk ñooñu wuutu suñu njaboot ga nekk fa ñoom ñooñu wuutu suñu njaboot ga nekk ci ñoom tabarakallahu sëriñ bi ne kon nag tabarakallahu ñi ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaara jiital nag ci kilifa yi nga xam ne ñoo yilif njaboot gi ci jiital ci kilifa yi nga xam ne ñoo yilif njaboot gi sëriñ Malick Jama Diop di sëriñ Malick Jama Diop nga xam ni mooy xalifa kër Ngunta ak Baye Maodo Astu Diop Astu Mbuub tabarakallahu nga xam ni moo góor gi ñoo bokk benn baay ak njabootam yi fi teew yëpp nag macha allah nga xam ni mooy jarbaatam daan taxaw ay mbiram di alxaaji Maxtaar Diop sëriñ bi ne tabarakallahu ak njabootam gi nga xam ni daawuñu tàggoo benn yoon di sëriñ Taala Jeng Serigne Diop ak Serigne Diop ak Njaga Aram macha allah tabarakallah ak Serigne Khalifa Diop ak njaboot gi yëpp di nuyu Baye Dam Lo nga xam ni moom dafa sey ci biir kër Ngunta tabarakallah kër njabootu kër Ngunta boo dem balaa yàgg rek mu fekk la wala boo fa ñëwee fekk ko fa ne kooku wëllëre la macha allah ñi ngi nuyu Serigne Moustapha ak rakkam yëpp di leen jaale góor gi tabarakallahu di leen masawu coono yi keroog bi xew-xew bi amee mu tombeek bisu ajjuma amoon nañu yéene ànd ak njaboot gi fekk dem ca dëj amoon nañu yéene ànd ak njaboot gi dem ca rob bo ndax alhaaji Cheikh moo toll noonu ci kër gi waaye mu tombeek bisu ajjuma bisu ajjuma nag dafay am ziyaara ci kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha yàlla dogal Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour dem Allemagne waaye rek pexe amul waxtu wi ñu waxoon ni dañ ko ciy denc dem fa dellu si waat du jàppandi macha allah mu mel ni kon nag moo woote Louga njaboot ga fa nekk Serigne Khalifa Mbaye bu Alhaji Racine Mbaye radiyallahu taala anhu ni ko boo demee nga teewal fa xadara bi yëpp jotal leen sunu njaal bu bisu ñaan bi jotee bu nu yàlla dimbalee nu egg si ci kanamu njaboot ni leen siggi leen li nu digaale
turu sëriñ bi. ñu jotal ko ci turu sëriñ bi. ak ci turu xadara bi yëpp. ak ci turu xadara bi yëpp. tabaarakallahu. tabaarakallahu. di sant yàlla bu baax. nee ñu ngi sant yàlla bu baax. macha allah. ndax macha allah. da sëñ Cheikh Ahmed Tidiane si almaktum waxoon radiyallahu taala anhu. da sëñ Cheikh Ahmed Tidiane si almaktum radiyallahu taala anhu waxoon. ni yàlla bu paree ci yow. ni yàlla daal bu paree ci yow. nee na melentaan su la màttee nga dee. mu ni melentaan bu la màttee nga dee. waaye bu parewul ci yow. waaye bu yàlla parewul ci yow. bu la ñuy jógi woon. bu la ñuy jógi woon. wala otoraay jaar sa kaw. wala otoraay jaar sa kaw. nga jóg doxi say soxla. nga jóg doxi say soxla. kon nag kii yàlla pare ci moom. nee kii yàlla pare ci moom. tabaarakallahu. sëriñ bi ne tabaarakallahu. la ca war rek. ne la ca war. la sëñ Mansour di faral di indi ci aaya ba. la sëñ Mansour faral di indi ca aaya ba. ni wallahu yaxkumu. ni wallahu yaxkumu. laa muaqiba li xukmihi. laa muaqiba li xukmihi. wa huwa sariul xisaab. wa huwa yàlla daal sariul xisaab. la mooy atte. ne yàlla mooy atte. te bu xasee atte nag. te yàlla bu xasee atte. kenn du lu tax. kenn du ni lu tax. moom. moo sañ. moo def. yàlla moo def. kon la ca war rek. kon la ca war rek. mu dogal ci ñun. la yàlla dogal ci ñun. nangu ko. nu nangu ko. moom la Seydi Hadji Malick wax ni. moom la Seydi Hadji Malick wax ni. radiyallahu taala anhu. radiyallahu taala anhu. ala farda. maa yaqdi ilahu bi mulkihi. ala farda maa yaqdi ilahu bi mulkihi. وفيه لجمع المطيع يصيب أراك نسيت الله والموت مارد فلكل من بحر مراد نسيب الدار إنسان الغراب يطيب وجاء رسول الموت بعد ينوم أراك نسيت الموت والموت غالب فللكل من بعد ممات نصيب سيد حاج مالك نيل على كل مولود فلا شك أنه يسلمه يا ذا العبد سعود على كل مولود وإيتاء الأمور سيره داء حلكة ويجيب على آخر الأنفاس بفكره سكين الحجاية والفلاح يعيب على فرد ما يقضي إلى عظم ملكي المطيع يصيب أراك نسير والموت موردا وبالكل من بحر وباب المسير. sëriñ bi ne tabaarakallahu. Seydi Hadji Malick wax ni. Seydi Hadji Malick wax ni. alaa waawee. alaa waawee. alaa damani. farda. na nga nangu. farda na nga gërëm. farda na nga gërëm. maa la nga xam ni. yaqdi dogal na ko. ilaahu borom bi. bi mulkihi ci nguuram bi. fii nekk na ci nangu dogal googu. fa fii nekk na ci nangu dogal googu. rida man ngërëmal ka nga xam ni. yusiibu dana yool. bil mutii ci topp ko. kon ñu dégg ci ni. nangu dogalu yàlla. làq na ngërëmal yàlla. tabaarakallahu. sëñ Mansour di wax ni. nee la sëñ Mansour di wax ni. yàlla buur la di borom. yàlla buur la di borom. waaye borom la gën a doon buur. waaye yàlla borom la gën a doon buur. ndax li koy firndeel. ndax loolu li koy firndeel. nga yor sa alal. nga yor sa alal. dem ca banque ba. dem ca banque ba. dénkaane ko fa. dénkaane ko fa. nga toog ak directeur bi. nga toog ak directeur bi. mu signé nga signé. mu signé nga signé. nga toog ba xaajo guddi. nga toog ba xaajo guddi. am loo soxla ci alal bi. am loo soxla ci alal ji. nga dem fekk benn gàpp. nga dem fekk benn gàpp. nga
dugal sa carte. nga dugal sa carte. dugal sa code. dugal sa code. la nga soxla génn. la nga soxla génn. directeur ba nga dénkoon. te directeur ba nga ko dénkoon. mu nga tëdd ci lalam di nelaw. ma nga tëdd ca lalam di nelaw. sañ-sañ boobu nga am sa alal. sañ-sañ boobu nga am ci sa alal. di ko jël te dégg te doo tàggu ki nga ko dénk. di ko jël te doo tàggu ki nga ko dénk. yàlla noonu amee sañ-sañ ci jaamam. yàlla noonu la amee sañ-sañ si jaamam. saa yu ko neexee jël ko du rendre compte kenn. ba saa yu ko neexee jël ko te du rendre compte kenn. loolu nag. ne loolu nag. tabaarakallahu. sëriñ bi ne tabaarakallahu. nangu ko nag. ñu nangu ko nag. yàlla daf lay yokk. yàlla dafa lay yokk. daf lay yéege. dafa lay yéegee. tabaarakallahu. tabaarakallahu. ñu sant bu baax. nu sant bu baax. xam ni kii fi bàyyi ko. xam ni kii fi bàyyi ko. suñu wayjur sëñ Abdou Aziz Al Amin radiyallahu taala anhu. suñu wayjur sëñ Abdul Aziz Si radiyallahu taala anhu. daan na wax ni. daan na wax ni. yàlla. du la indi ci addunaam bii. du la indi ci addunaam bii. muur la malaanu sutura. muur la malaanu sutura. kenn xamul ci yow lu dul lu baax. ba kenn xamul ci yow lu dul lu baax. mu woo la ba nga ñëw ci moom. mu woo la moom yàlla ba nga ñëw ci moom. mu def ak yow neneen. yàlla di def ak yow neneen. yàlla jomb na loolu. mu ni yàlla moom jomb na loolu. tabaarakallahu. tabaarakallahu. ñu am ci yaakaar ci moom bu baax. kon ñu am yaakaar ci moom bu baax. sëñ Babacar Si. ndax sëñ Babacar Si. radiyallahu taala anhu. radiyallahu taala anhu. imam Pape Makhtar Sylla wax na ko léegi. imam Pape Makhtar Sylla wax na ko léegi. tabaarakallahu. tabaarakallahu. martabab sa sëriñ seen la ree. martabab sa sëriñ seen la ree. nee na sëriñ du ci yéegee taalibe. ne sëriñ du ci yéegee taalibe. taalibe ci yéegee boppam. taalibe moo cay yéegee boppam. te la ko koy may itam. te la ko koy may itam. mooy tabaarakallahu. mooy rek tabaarakallahu. itte bi nga am sa kër sëriñ. itte bi nga am ci sa kër sëriñ. ba sa sëriñ xàmmee la ci biir taalibe yi. ba sa sëriñ xàmmee la ci biir taalibe yi. ba fu mu la gis. ba fu mu la gis. xolam sedd. xolam sedd. xelam dal. xelam dal. taxawaay boobu nag. nee na taxawaay boobu nag. Alxaaji Cheikh. Alxaaji Cheikh. radiyallahu taala anhu. radiyallahu taala anhu. am na ko ci biir kër Seydi Hadji Malick. am na ko ci biir kër Seydi Hadji Malick. am na ko ci quartier bii. am na ko ci quartier bii. am na ko ci diine ji. am na ko ci diine ji. am na ko ci tarixa bi. am na ko ci tarixa bi. am na ko ci mbokk. am na ko ci mbokk bi. tabaarakallahu. kon tabaarakallahu. taxawaayam mate na. taxawaayam mate na. macha allah. macha allah. yàlla nag. yàlla nag. moo xam jaamam. moom moo xam jaamam. xam na ci biiram. xam la ci biiram. waaye lu suñu bët mën a tege. waaye lu sunu bët mën a tege. tabaarakallahu. tabaarakallahu. doy na sëkk yaakaar. ne loolu doy na sëkk yaakaar. ndax suñu bàyyi Modou Anta Diop radiyallahu taala anhu. ndax sunu bàyyi Modou Anta Diop radiyallahu taala anhu. daan na wax ni. daan na wax ni. daan naa ko dégg muy wax ni. daan naa ko dégg muy wax ni. am na benn nijaayam si Ablaye. Mam Sarr. Ablaye Mam Sarr. nijaayam bu ñuy wax Ablaye Mam Sarr. daan na wax ni. daan na wax ni. aka ji li muy bëree bëri. aka ji li muy bëree bëri. benn aka rek ci am solo. benn aka rek moo ci am solo. aka am diine. aka am diine. Alaaji Modou Mam Sarr. Alxaaji Modou Mam Sarr. voilà moom Alaaji Modou Anta laa dégg mu wax ko. ne Alxaaji Modou Anta la dégg mu wax li mu wax moom sëriñ. mu ni nijaayam la. mu ni nijaayam la. moom moo ko daan faral di wax. nijaayam moo ko daan faral di wax. ne. Alaaji Modou Mam Sarr. ak Alaaji Modou Anta. yaay jaay mi jur. ñoo bokk ndey ak baay. ak bokk la. moom moo ko daan wax nag. ne moo daan wax loolu. aka am diine rek moo ci am solo. aka ji bare na lool. aka ji day bare na lool de. bi ci gën a am solo. waaye bi ci gën a am solo. mooy aka am diine. tabaarakallahu. tabaarakallahu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. boo gisee am nit. boo gisee am nit. mu tax koo jàkk. mu tax koo jàkk. seedeel ni kii jullit la. seedeel ni kii jullit la. dëgg la. waxuma taxoo jàkk. waxuma taxoo jàkk. waaye moom. waaye moom. macha allah. macha allah. ci ñi ko daan jiite la. ci ñi ko daan jiite la. ñi ko daan taxawee la. ñi ko daan taxawee la. alalam di ci dem. alalam di ci dem. macha allah. macha allah. ay bàyyi di ko bàyyi xel bés bu nekk. di ko bàyyi xel bés bu nekk. nu mu war a mel rek. ba nu mu war a mel rek. dana taxaw bu mel noonu. dana ca taxaw ba mu mel noonu. tabaarakallahu. kon tabaarakallahu. moom wax dëgg yàlla. moom wax dëgg yàlla. am nañu yaakaar ci moom bu am na lu yaakaar ci moom bu baax. boole ceegit. boole ceegi. mu bokkoon. mu bokkoon. fi mu bokkoon. fi mu bokkoon. ndax damay faral di wax ni. ndax damay faral di wax ni. chef de service. chef de service. moomul société bi. moomul société bi. waaye agent yi nga ko booleel. waaye agent yi nga ko booleel. ci biir service bi. ci biir service bi. am na sañ-sañ ci ñoom. am na sañ-sañ ci ñoom. ndax boo sàgganee liggéey bi. ndax boo sàgganee liggéey bi.
di ko foyee. di ko fooye. ba mu rapport la. ba mu rapport la. yóbbu ko ci bureau directeur bi. yóbbu ko ci bureau directeur bi. la ca rapport ba. la ca rapport ba. moom la directeur bi signé. moom la directeur bi signé. bu nee nañ la jox avertissement. bu nee nañu la jox avertissement. ñu bind la lettre jox la avertissement. ñu bind la lettre jox la avertissement. bu nee nañ la mise à pied. bu nee nañu la mise à pied. directeur bind la lettre ni la mise à pied nañ. directeur bind la lettre ni la mise à pied nañ. bu nee nañ ko licencié. bu nee nañ ko licencié. directeur bind lettre ni ko yow licencié nañ la. directeur bind lettre ni ko yow licencié nañ la. kon nag. chef de service moomul société bi. chef de service moomul société bi. service ba mu yor. waaye service ba mu yor. agent ya ca nekk. agent ya ca nekk. moo taxawee seen mbir. moom mooy taxawee seen i mbir. cadre nag. ñu xajal suñu bàyyi mu yegsi. suñu bàyyi Maodo Astou. suñu bàyyi Maodo Astou. dañ baa ngi ñëw nuyu la toogal. jërëjëf. jox ko loxo. Diop si leen li ñu bokk naka mbokk Kër Mounta yëpp macha allah Diop. jërëjëf macha allah Diop jërëjëf macha allah mbokk Kër Mounta yëpp mbokk njàmbur yëpp leen di jàll góor bu baax a baax macha allah. leen masawu allahumma amin. ñoo lay siyaare. yal na yàlla nangu Diop. ñoo lay siyaare. yal na yàlla boole nangu Diop. ñoo lay siyaare. yal na yàlla boole nangu Diop. nangu ñu sunu siyaare. yal na yàlla nangu nañ ko yal na ko yàlla nangu. si ñoo lay siyaare. yal na yàlla nangu Diop. sëriñ bi. jërëjëf Diop. ñoo ngi lay siyaare di la ndokkeel. waaye Modou Asta mooy saafoon ngeen sëriñ bi ne mi ngi siyaar sëriñ bi di ko ndokkeel. macha allah ñoo ngi siyaare sëñ bi di ko ndokkeel. ñu ngi siyaar sëñ bi di ko ndokkeel. jëmm la yoo xam ne ji. sëñ bi jëmm la yoo xam ni. ku yàlla baaxal la. sëriñ bi ku yàlla baaxal la. wante nag. waaye nag. li nu yaakaar ci àdduna. li nu yaakaar ci àdduna. li nu yaakaar ci sunu borom. li nu yaakaar ci sunu borom. li nu yaakaar ci Imam Moustapha. li nu yaakaar ci sunu Maam Moustapha. yonent bi yàlla yónni. yonent bi yàlla ko yónni. Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane. muy maamam. mu jox ko werde wi. mu jox ko werde wi. Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick. mu jaboote nu. mu jaboote nu. ne ki may wuutu. ni ki may wuutu. ci woom la ma yem. ci woom la ma yem. ci woom laa ko yem. ci woom laa ko yem. Seydi Ababacar Sy. Seydi Ababacar Sy. du taawam. du taawam. waaye mooy taawam. waaye mooy taawam. jërëjëf. jërëjëf. Sëñ Babacar Sy. Sëñ Babacar Sy. Mamadou Moustapha Sy. Mamadou Moustapha Sy. di taawam. di taawam. mu ne ka koy wuutu. mu ne ka koy wuutu. man Babacar. man Babacar. ci woom. ci woom. laa ko yem. laa ko yem. Mamadou Moustapha Sy. Mamadou Moustapha Sy. adduna bi yàqu. adduna bi di yàqu. taal. takk adduna bi takk. adduna bi takk. moom ci boppam. moom ci boppam. mu ne baayam. yéen taalibe njaambur yi. muy yéen taalibe njaambur yi. bu ngeen dee ñëw Tiwaawan. bu ngeen dee ñëw Tiwaawan. la ngeen jaar fa sama baay Abdou. la ngeen jaar fa sama baay Abdou. siyaare ko. siyaare ko. jaar fa sama rak. jaar fa sama rak. Mansour. jaar fa Cheikh Ahmed Tidiane. jaar fa Cheikh Ahmed Tidiane. lanu amoon lépp jox ko. lanu amoon lépp. waaw ni àggal fu mu na àggal fu mu. waaw àggal fu mu. bàyyi ko mu toog. yëngal bi ñu moo ko bayee. wallaay incha allah bàyyi ko mu toog. si waaye bi day jërëjëf kay jërëjëf. si waaye bi dafa xaw a gën. si jërëjëf si ku gaañu. waaw nga taxawu ko. jaxal ko. bi ngeen siggal. mënul laa fay. yàlla na yàlla fay. jërëjëf sa daraja. jërëjëf sa yëkkatiku. sa kii nga àtte na fokk say taalibe taxawu leen yow dong la ko yàlla may ak sa baay. mboolem njabootu Seydi Hadji Malick yëpp. Mamadou Moustapha Sy. siggal na ay rakam. siggal tariixa bi. siggal taalibe yi. siggal ñëpp. yàlla na yàlla fayal lu. sëñ Mansour Sy yàlla na yàlla fayal lu. yàlla na yàlla fayal lu. yaa nu garanté. yëkkati ñu. comme jamono ay doomi bàyyi ngi lanu. siggal nu. di nu ku gaañu. nga tiim ko rob ko ñaanal ko yàlla andi jaxalu ak
xay bu amul yemukaay keneen ku mu doon da ngay yónnee fii yal na nu yàlla fayal mon sër si ni yal na nu yàlla fayal yal na nu yàlla fayal ay mbokk yal na nu yàlla fayal yaa nu sigal dëgg yaa sigal bi nee na Diop ci la jëf nee ñi ngi lay nuyu di la ziyaara ñi ngi lay masawu coono yi diggante Kër Ngunta ak Dakar ay kilomètres yu bare la nee dana ko dégg nee moo nu yebal yàlla dafa dogal mu nekk bitim réew am lu mu ko doon taxawee macha allah waaye bis bu ne mu wooma di ma nemmeeku di xew-xew alxaaji Cheikh Diop bii radiyallahu taala anhu bu yàlla dogalee nga jóge njàmbur ba fii bu yàlla dogalee nga jóge njàmbur ba fii ak at yeeg yaram bi ak at yaram wi ñun la massa il faut que ñun la massa te ñaanal la yàlla yàlla dolli la wér cawarte bi ci ndaw yàlla ko yàlla delloo si ci yaram yàlla na ko yàlla delloo si ci yaram wi ndax macha allah sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu dafay wax ni baaraamu dey baax na ci loxo ndax ni ko njóobeen yi bëggee dana tax xol jekk macha allah bu dee njaboot gi loxo la baaraamu dey nga ci njaboot gi kon mu nekk fi day baax lool njóobeen moom dafa bëgg dank ceeb rek ñoom sëñ Saliou Diop macha allah ne yàlla dolli taxaw sëriñ bi ne da nga fekkoon rek nuy jotal njaal ci njaboot gi nga xam ni moom la yàlla booleeg alhaaji Cheikh Biti radiyallahu taala anhu ñu toll woon ci wàllu chef de service bi nga xam ni service bañ ko dénk ak agent yi ko booleel am na sañ-sañ ci ñoom ndax lu xew ci service bi bu defee rapport ci directeur bi la ca rapport ba loolu la directeur bi signé bu fekkee ku mu joteel la ci biir service bi safaan ndox seen diggante bu bindee lettre directeur ni kii dama bëgg ñu sanctionné ko bu ko defee itam bu ñëwee ba ci bureau ba directeur bi signé ko bu dee safaan ba itam mu kontaan ci moom mu sawar ci liggéey bi ki ñëw heure fonk liggéey bi bu ko bindalee rapport ni kii kat ab jàmbaar la boo xam ni catégorie ba mu nekkoon ci itteem passé na catégorie boobu dama bëgg ñu yokkal ko catégorie bi yokk salaire am yokk ay indemnité bu ñëwee ci bureau directeur bi signé loolu bu ñuy tànn chef de service nag kenn du dem ci manœuvre yi di ko tànn kenn du dem ca planton yi di ko tànn kenn du dem ca ouvrier yi di ko fa tànn ca cadre ya la ñuy dem cadre nag balaa nga koy nekk ci biir service da ngay jàng am ijaasa yu kawe bac plus nangami at wala nga yàgg ci service bi ba patron bi wóolu la boole la ci cadre yi tabarakallahu kooku nag bu ñuy tànn chef de service te ñooñu la ñuy dem te tànn fa chef de service ni mu amee ni service bi amee cadre ni société bi amee ay cadre ba ñu tànn foofu ay chef de service noonu la diine ji amee ay cadre ba ñu fay tànn ay chef de service
boo nekkee ci société bi. boo nekkee ci société bi. da ngay def ay examen. da ngay def ay examen. di am ay diplôme. di am ay diplôme. ba nekk cadre. ba nekk cadre. yàlla itam. jaamam. balaa mu koy def cadre. da koy examen. da koy examen. di ko joxe ay diplôme. di ko jox ay diplôme. ba mu egg ci cadre. ba mu egg ci cadre. examen yàlla nag. examen yàlla nag. ci jaamam. mooy nattu. yàlla bu la nattoo. nga muñ li mu la nattu. mu jox la diplôme. yaa ayyuha allazina amanu. ista'iinu bi sabri. wa salaati. inna allaha ma'a saabiriin. yéen gaa ñi xam ne ngeen gëm. sëriñ bi ne yàlla nee na yéen gaa ñi nga xam ne da ngeen a gëm. dimbalikoo leen muñ. ak julli. yàlla kat. mi ngi ànd ak. way muñ ya. may wax ni. mag ñi. seen itte bi ci gën a kawe. mooy xeex ak seen bakkan. mooy jihaadu nafsi. xare boobu nag. jaasi yi ci gën a ñëw. jaasi ba ca gën a ñëw. ba fu mu dal mu dog. mooy muñ. tabarakallahu. moo tax mu topp ko. ba ci. isa asaabathum musibatun. xaalu. inna lillahi. inna ilayhi raji'un. ñooñu def loolu nag. yàlla nee na. danaa leen joxi diplôme. jéggal leen. yëkkati leen. ulaayika. alayhim. salawaatun. min rabbihim. rahmatun. wa ulaayika. humul muhtaduna nag. ku jaxas bokk. bokk nga ca cadre yàlla yi. yàlla buy nommé chef de service am. ci muhtaduna yooyu lay dem. tànn ca kenn. boole ko ay agent. di leen liggéey sama service. bu doon société lañ koy méngaleel. président conseil administration bi. moom mooy yàlla. directeur bi. mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. chef de service yi. ñooy nitu yàlla yi. ñun nag. chef de service ba ñu booleel. mooy Cheikhuna Tidiane Chérif. moom la yonent bi tànn. Abil Abbas man jayna. بالعباس من أنجينا tabarakallah. kon chef de service boobu. moom la yoon bi sallallahu alayhi wa sallam nommé. jox ko budget. boole ko ay agent. li ko liggéey leen ci service yàlla. macha allah. yemul ci jox ko budget rek. ndax budget bi mooy salaatul fatihi. waaye da koo garanti. ba pare assuré ko. tabarakallahu. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu joxee Cheikh ndigal ci tariqa bi. Cheikh jëlu ko ca saasa. dafa ne balaa ma koy jël. ba koy joxe. da nga koy garanti. sëñ Cheikh ak na mos naa ko dégg mu wax ni. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xaatimu nubuwa. dañu ko imposé. Cheikh nag. xaatimu wilaya. dañ ko proposé. waaye Cheikh. bi ko yonent bi proposé. jëlu ko ca saasa. la mu njëkk a def. mooy sécuriser environnement. laa xawfun alayhim. wala hum yaxzanun. tabarakallahu. sëriñ bi ne tabarakallahu. moo tax. mu jox ko salaatul fatihi. yonent bi garanti ko. sëñ Moustapha nee na. radiyallahu taala anhu.
yonent bi Seydi Hadji Malick nee na Seydi Hadji Malick nee na ak maamam ak Cheikh waxante nañ ci ngëneel ci tariqa bi waxante nañuy ngëneel ci tariqa bi lu toll ak fanweer ak juróom-ñeent lahum salaasuuna min al fadaa'ili min ba'di tis'in kan nujuumi saa'ili waaye sëñ Moustapha nee na ngëneel yooyu li muy bare garanti bu njëkk bi dafa jar dugg ci tariqa wala damaanul Moustapha Adnaani li isbihi al mawta ala al imaani garanti bu njëkk nga xam ne moom la Seydina Cheikh yonent bi jox Cheikh moom la Seydina Cheikh moom la yonent bi jox Cheikh tabarakallahu mooy ku bokk sa mbooloo rek mooy ku bokk ci sa mbooloo ci ngëm yàlla lay dee ci ngëm yàlla lay dee mi ngi mel ni kon liggéeyu iblis commencé naa yàqu itte iblis yëpp allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum mina zulumati ila nur walladina kafaru awliyahum taaghut yukhrijunahum mina nuuri ila zulumaat kon liggéey boobu iblis doon doxal tabarakallahu banika la aqudannahum siratakal mustaqim loolu nag bi tariqa bi juddoo iblis dafa yuuxu xam ni léppam yàqu na tabarakallahu moo tax sëñ Moustapha ni garanti boobu rek dafa jar dugg ci tariqa waaye yemul ci garanti ko de da koo assuré ndax sa mbokku jullit bu la ameelee ak ngeen dem ba yowmal xiyam tuyaaba ya nga amoon ak yiw ya nga amoon moom la ñuy jël di ko fayee bu demee ba mu jeex bu demee ba mu jeex te àq bi matul ñu jël bàkkaaru kooku jóor la ko yonent bi ni Cheikh nag sa taalibe bu amee ak mbooloo mbokku jullitam kenn du jël ci yiwam di ko ko fayee yàlla dem ci ay magasin jël la mu toll fayee ko kooku loolu assurance ahankay garanti bi mooy ku bokk sa mbooloo ci ngëm yàlla lay dee waaye assurance bi mooy loo yàq ma fay ko man yàlla loolu neex na ba dee sëñ bi de wa taabi'aatu min xazaa'inil majid laa xasanaatihim adihal waduud sëriñ bi ne kon tabarakallahu loolu nag boo ko amee ci sa sëriñ te Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu bokkoon ci ñi wuutu woon Cheikhuna Tijaani sëñ Babacar Si nag wax ko ni ko akrim bi haza cheikh وهو خليفة من أكمل كل فاعل تجاري أكرم kawteefu teranga njombaxtalu teranga bi xaasa mi ngi ci sëriñ bii de Hadji Malick te mooy Seydi El Hadji Malick ndax lan min akmali gën jàmmat min xulafaay tijaani ñi nga xam ni ñoo wuutu Cheikhuna Tijaani njaboot gi ñu yaakaar na kooku moo leen meññ kon tabarakallahu sunu baay bii wax na ko léegi ne Cheikhuna Tijaani ki may wuutu ci oom laa koy yem Seydi Hadji Malick wax loolu sëñ Babacar mu wuutu Seydi Hadji Malick tabarakallahu kon macha allah ñun ñu bokk ci njaboot googu ñun ñii ñu bokk ci njaboot googu kon yàlla nañ ci yàlla saxal ne moo tax maam Alhaaji Tidiane Niang radiyallahu taala anhu wax ni haasi ne dañoo daje ci benn tudd ba ñu tolloo ci waxtaan mu ne ma si sa maam Seydi El Hadji Malick de li mu bind bare na lool de waaye li mu bind lépp daje na ci benn bayit
ma ni ah Alaaji Tijaan seetaatal li ngay wax yow it Seydi Hadji Malick bind lépp li Seydi Hadji Malick bind lépp bëgg ko tënk ci benn bayit nga bëgg ko tënk ci benn bayit dana xaw a doy waar ah loolu dana xaw a doy waar de dama jëlale sax ñoom kifaayatu raaxibiin ñoom kifaayatu raaxibiin ñoom ifham munkiri jaani ñoom ifhamul munkirul jaani ñoom risalatul latif ñoom risalatul latif ñoom xantaratul murid ñoom xantaratul murid laqad xaaja qalbi laqad xaaja qalbi sajrul qulub sajrul qulub fakihatul tulaab fakihatul tulaab ak yeneen ba xilaas zahab bi ba ci xilaasu zahab bi waaye xilaas zahab bi boo ko bëggee tënk ci benn bayit boo ko bëggoon tënk ci benn bayit dana jafe mu ne ma yamatuma ci li mu bind yamatuma ci li mu bind li mu liggéey lépp dugg na ca bayit boobu ma ne ko ban bayit la mu ne amaatana allahu ala diini nabi bi cheikhina imaamu tey أماتنا الله على دين نبي وهو بشيخنا الإمام طيب وقد قولها ثلاثون من الفضائل من الفضائل من بعد 9 كالوجود سائل لا كمال المصطفى العدناني وسبه الموت على الإيمان وسبه الموت على الإيمان في كرب سكرات الموت من الموت دون الموت فلا يهمد الخبر غير ما سرهم سبحان خالق سفار في زمان منهم من جملة العذاب حبل وراب خدير الأسباب تابعات من خزائن المدين ما حسناته يعادل الوضوء ما حسناته يعادل الوضوء ما حسناته يعادل الوضوء ما حسناته يعادل الوضوء أسرع بطرفة عين إلا ذا مفلم لكل بر فيهم بالحوض خير الناس العباد رب بالعباد كل الجنة حامل للمؤمن وواحد الوزن تترك الود مالك الكفر والسرار وسسقيا حفدة يا قاري وسسقيا حفدة يا قاري وأنا لهم تلامس النبي صلى عليه إله كل شيء أماتنا الله على دين نبي وهو بشيخنا الإمام سيدنا ما شاء الله moom la Seydi Hadji Malick wax ni moom la Seydi Hadji Malick wax ni ma ni ko góor gi xam naa ni de kër gi yëpp nag xam naa ni kër gi yëpp nag génnul ñaar ñii li ñu sonn ci diine ji nekk daara di jàng ne ko daara di jàng nekk jëfe li yàlla juróomi ponk yi di jëfe juróomi ponk yi tabarakallahu bokk tarixa di dem ci dawaayir yi di dem ci dawaayir yi di fekk géew wasifa yi di fekkee géew wasifa yi ak géewu xadratul jumaa yi ak géewu xadratul jumaa yi di ziyaare ji fees ñëw Tiwaawan di ziyaare loolu lépp ñaar yi rek lañ ci soxla yàlla boo ñuy faat faat nu ci diine Seydina Muhammad ànd ak cofeel gu mat sëkk ci sunu sëriñ te mooy Seexuna Tijaani Sëriñ yàlla nag noonu la def ak Alhaaji Seex Jóob kon ñun li ñu war a ñaan xamuñu fu ñuy mujjee ñun xamuñu fu ñuy mujjee li ñu war a ñaan yàlla tax ñu ci barkeem xam ni macha allah Sëriñ Cheikh daan na wax ni dee victoire la
gàcce. ne dee du gàcce. ndax doomu aadama suñ ko tegee ci jaar. ndax doomu aadama bu mu ko tegee ci jaar. di ko jullee. di ko jullee. kenn du noddu. kenn du noddu. kenn du liqaam. kenn du liqaam. dañuy ñëw rek kàbbar. dañuy ñëw rek kàbbar. jullee ko. jullee ko. jébbal ko borom. jébbal ko borom. boobu fekk na. boobu fekk na. ba muy liir. ba muy liir. dalañ ko leew. dalañ ko leew. noddu ci nopp ndeyjoor. noddu ci nopp ndeyjoor bi. liqaam ci nopp càmmoñ. liqaam ci nopp càmmoñ. diggante nodd gi. diggante nodd gi. ak liqaam bi. ak liqaam bi. ak jullee ga. ak jullee ga. moo xam diir bu gàtt la. moo xam diir bu gàtt la. moo xam diir bu gudd la. moo xam diir bu gudd la. waaye benn résultat lañu yàlla di xaare. waaye benn résultat rek la ñu yàlla di xaare. wa maa xalaqtul jinna. wa maa xalaqtul jinna. wal insa. wal insa. illa liya'budun. ba pare nag. ba pare nag. jox la responsabilité. jox la responsabilité. sallallahu alayhi wa sallam wax ni. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni. kullukum raa'in. kullukum raa'in. yonent bi ne kullukum raa'in. wa kullu raa'in. wa kullu raa'in. mas'uulun an ra'iyyatihi. mas'uulun an ra'iyyatihi. yéen ñëpp ay sàmm ngeen. yéen ñëpp ay sàmm ngeen. waaye sàmm bu nekk. waaye sàmm bu nekk. dañ ko taxawal bés. danañ ko taxawal bés. laaj ko la mu doon sàmm. laaj ko la mu doon sàmm. am nañu alay cheikh bi doon dool. am nañu alxaaji seex bi doon dool. te yegguñu seen bésu ngénte. te eggunu te seen bisu ngeen. yàlla yóbbu leen. yàlla yóbbu leen. am na ñu mujj doon dool. am na ñu mujj doon dool. bi ñu toll ci yàgg bi laata ñu toll ci dal jàng. laataa ñuy toll ci dal jàng. yàlla yóbbu leen. yàlla yóbbu leen. am na ñoo xam ne yii. am na ñoo xam ni. ñoo ñu doon doo. ñoo ju doon doo. laata ñu toll ci dugg néegu sëy. laataa ñuy dugg ci néegu sëy. yàlla yóbbu leen. yàlla yóbbu leen. am na ñoo xam ne ñoo ju doon doo. am na ñoo xam ne ñoo ju doon doo. ba dugg néegu sëy. ba dugg néegu sëy. waaye yàlla wërsëgalu leen njaboot. waaye yàlla wërsëgalu leen njaboot. yow nga jaar ci loolu yëpp. yow nga jaar ci loolu yëpp. yàlla jàllale la. yàlla jàllale la. ba nga yor njaboot. ba nga yor njaboot. responsabilité bu rëy mi ne. kon responsabilité bu rëy mi lay xaar. njaboot googu nag. njaboot googu nag. boo defee ci ñoom xam-xam. boo defee ci ñoom xam-xam. def ci ñoom njàmbaar. def ci ñoom njàmbaar. def ci ñoom jom. def ci ñoom jom. def ci ñoom nangoo jaamu yàlla. def ci ñoom nangoo jaamu yàlla. ba nga fekkee seen njëriñ. ba nga fekkee seen njëriñ. kon yow. sa des victoire. sa des victoire. kon mission bi la yàlla indi woon. kon mission bi la yàlla indi woon. tabaarakallaah ci adduna bii. tabaarakallahu ci adduna bii. matal nga ko. matal nga ko. te li imam Makhtar si la wax Pape Makhtar si la wax léegi. li imam Pape Makhtar si la wax léegi. ni ajjuma ji. ni ajjuma ji. doomam moo leen jiite. doomam moo lu jiite. nii toog. mi ngi nii toog. est-ce que macha allah. mi ngi nii toog. nee na sëñ bi ne nii la koy jaar. kon xam nga ni. te kon xam nga ni. responsabilité boobu ñu ko gàlloon. responsabilité bañ ko gàlloon. ci hadis bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi. ci hadisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi. matal na ko. ne doom ji matal na ko. taa it doomam yëpp. doomam yëpp. dañ ñu réer. dañ nañu ak réer. tabaarakallaahu. tabaarakallah. te jàmbaar lañu. te ñoom jàmbaar lañu de. dundee nañu seen ñàkk. dundee nañu seen ñàkk. ba jëriñ ci seen waajur. ba jëriñu ci seen waajur. tabaarakallaahu. tabaarakallah. doy na sant yàlla. ne loolu doy na sant yàlla. macha allah. macha allah. moo tax. sëñ Babacar Si. sëñ Babacar Si. radiyallahu taala anhu. radiyallahu taala anhu. keroog ba Serigne Ndioba ne la sëñ Mansour moo daan wax ni. sëñ Mansour moo daan wax ni. bu yàlla bëggee wane matam. bu yàlla bëggee wane matam. day fekk ñëpp yaakaar. day fekk bu ñëpp yaakaar. ñu naan kii de. ñu naan kii de. bu fi jógee. njabootam tumuraanke. wala njabootam jaaxle. yàlla wane ni kii. li mu am ba ñu koy yaakaar. li mu am ba ñu ko koy yaakaare. man yàlla maa ko ko jox. su ma neexee nag. sañ naa ko fiy jëlee. su ma ko fi jëlee. sañ naa ko fiy wuutu. te su ma ko wuutoo. def lu gën lam fa daan def. lu waay baax. mënoo baax ba jot yàlla. kon bu la yàlla wuutoo gën la. moom la sëñ Babacar waxoon. keroog ba Serigne Ndioba nelawee. mel na mag ni ko. sëñ Babacar. ndax daa amati ku mel ni Ndioba. Ndioba de. mu ne Ndioba de. kenn la woon ci Babacar. waaye yàlla bari na Ndioba. bu yóbboo benn Ndioba. indi beneen Ndioba. bu gën fuuf. Ndioba mi fi nekkoon. tabarakallah. kon macha allah. yàlla na ko yàlla wutul boppam. yàlla na ko yàlla wutul boppam. yàlla nañu yàlla wutu ci moom. yàlla nañu yàlla wutu ci moom. luñ ko mën a bëgg nag. luñ ko mën a yéene. ak luñ ko mën a yéene. yàlla ñu gën fuuf ci moom. yàlla moo ñu gën fuuf ci moom. waaye moom itam. yàlla ko yàlla wutu ci ñun. yàlla na ko yàlla wutu ci ñun. lu ñu mën a bëgg. lu mu mën a bëgg. lu mu mën a yéene. yàlla ko fuuf ci ñun. yàlla moo ko gën fuuf ci ñun. tabarakallahu. kon sëriñ bi ne tabarakallahu. ñu doole sant yàlla rek. kon ñu doole sant yàlla. feddali kóllëre gi. ndax sëñ Babacar moo daan wax ni. ndax sëñ Babacar moo daan wax ni. ku des. dese. te ku dese. diis.
tabarakallahu sëñ bi ne tabarakallah kon ñun ñoo fi des nag kon nun ñoo fi des nag ñun ñoo dese nun noo dese waaye nee na de koo tungoo musul la koo tungoo musul la te bu ñu tegee seen tànk suñu tànk fañ ko tegoon te bu ñu tegee suñu tànk fañ ko tegoon ñoom ñu tungoom ñoom ñu tungoom te bu ñu tungoomee te bu ñu tungoomee ñu sut leen mu sut leen moom la góor gi wax léegi moom la góor gi wax léegi Seydi Hadji Malick ku ko remplacé Seydi Hadji Malick ku ko remplacé moom ci oom la ko yem moom ci oom la ko yem parce que moo ko tungoom ndax Maodo moo ko tungoom bu ko tungoo musut ko bu ko tungoomee musut ko sëñ Babacar ku ko remplacé sëñ Babacar ku ko remplacé mu tungoom ko mu tungoom ko bu ko tungoomee musut ko te bu ko tungoomee musut ko noonu la tarixa bi doxee noonu la tarixa bi di doxee seen martaba day dolli ko rek seen martaba day dolli ko rek macha allah macha allah kon nag doolee sant bu baax doolee sant bu baax ñaan yàlla rek ñu ñaan yàlla rek yàlla ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teeru yàlla na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teeru ca barzaqam bu tedd ma ca barzaqam bu tedd tabarakallahu tabarakallahu muy xewlu mu koy xéewlu keroog yow ma xiyaam keroog yow ma xiyaam mu daabu nang ak yonent bi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu yaakaar ñëpp ak ñi mu yaakaar ñëpp ak duggandoo àjjana ñu ànd duggandoo àjjana ko yàlla defal de sëriñ bi ne yàlla fi yàlla defal sëñ Abdou daan na wax ni sëñ Abdou daan na wax ni lu diis su wàccee ci sa kaw su wàccee ci sa kaw ña ko bokkal ku ne jël ca morso ku ne jël sa morso bu yàggee mu woyof kon mbokk yi nag te mbokk yi nag loolu seen taxawaay loolu mooy seen taxawaay bu la fi mel ne sunu waajur sëñ Babacar Sy Mansour ñu waajur sëñ Babacar Sy Mansour al xalifa keroog bi Medina Mbuub di taalibeem keroog Medina Mbuub di taalibeem bi soxnaam dogalee mu wujji boromam bi soxnaam yàlla dogalee mu wujji boromam mu yónni doomam daf ko wax bu rëy daf ko wax ju rëy ni ko Medina su xalifa bi nee na dogal bi ci yow la wàcc waaye sama kaw la tax waaye sama kaw la daal lu wàcc fii ci xadara Seydi Hadji Malick la ci xadara Seydi Hadji Malick la tabarakallah tax na ko ñu sant bu baax tax na ñu sant bu baax sant mbokk yëpp taxawaay rafet na ñaan yi dajale ba ñaan ko ñaan yi ñu dajale ñaanal ko yàlla na yàlla jotale ci yàlla na ko yàlla jotale ñaan yi mu xéewlu ak ña mu fekki ak ña koy fekki ba pare nag ñaan gi yàlla def ko coupé boo dóor ci miir bu dalee fa mu jëm dellu si waat fu mu jógee mu doon njëggal ci ñun faju aajo ci ñun saafara jàngoro yi ci ñun mu ñuy njàqare yi ci ñun far bàkkaar ci ñun ànd ak wér ak wérle ak mucc ak muccile ak yokk ba yëg ko ak yokk nag ba yëg ko sunu waajur yi nag sunu maam yi sa baay yi sunu baay yi tabarakallahu yàlla na leen fi yàlla bàyyi ndil ba ca kanam ndax kat boo nekkee ci yoon boo xam ni léeg-léeg mu lëndëm nga am lampe boo niitoo il faut nga am lampe boo niitoo lampe yi ñuy niitoo nag mooy mag ñu baax ñii ñooñu jur yar ñu ci lii bari na ku jur sa doom mu dem ca leneen kon nag ginnaaw ñun suñu keppeeru waajur yi gannaaw ñun ñi ngi ci suñu keppaaru waajur yi kon yàlla leen fi ba yàlla bàyyi kon yàlla na leen fi yàlla bàyyi suñu gisee lëndëm ñu taal lampe bi niital ñu teg ba xam fu ñuy teg suñu tànk ba ñu xam fu ñuy teg suñu tànk loolee yàlla fi yàlla naa nag sëriñ bi ne xam naa ziar ba may xaar fële ca ziar ba ma ngi koy xaar ca Fass macha allah mbooloo maa nga fa mbooloo ma ña nga fa sëriñ bi nekku fi te sëriñ bi nekku yàlla na ko yàlla delloo si ci jàmm ci daraja yi Seydina Muhammad waaye ñu ngi sant ñëpp waaye daal ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp nag ci taxawaay yi ndax Alaaji Cheikh ba mu nekkoon ndax Alaaji Cheikh ba mu newoon dama jël ay njabootu boppam waaye njabootu kër Ngunta yëpp wéetaluñ ko woon kon yàlla na yàlla fay ko rawatina sunu baay daam mi nga xam ni tabaarakallah foo dem ci njabootu kër Ngunta boo demee fekk ko kóllëre nag mooy loolu macha allah te nag
olof yi nee na lu yàgg dëgg la. wolof ne lu yàgg dëgg la. te nag. ñaar. ku ko defagul. amagoo jikko. ku faloogul. yorogoo. amagoo jikko. luñ la waxal. dañuy wax rek. waaye bari na ku falu soppiku. bari na ku yor soppiku. kon ànd bi muy ànd boobu ba léegi. kon ànd gi bu ñuy ànd boobu ba léegi. ku ne am lu la yàlla féetale. ku ne am lu la yàlla wërsëgale. waaye wëllëre bi des na ba tey. kon nag doy na sant yàlla. ndax yàlla kat. waxul kenn dana dem àjjana. waaye nitu àjjana na muy mel. yàlla wax nañu. te bokk na ci melokaanam. wallazina hum li amaanaatihim wa ahdihim raa'uuna. bokk na ci melokaanu nitu àjjana. gaa yi nga xam ni. dañuy sàmm seen kóllëre. respecté seen engagement. loolu nag. boo ñëwee jataay yu mel nii. loolu nga fay jëkk jànge. léeg-léeg nga dem ci xew. wala nga dem ci tudd. wala nga dem ci takk. gis koo xam ni. boo borom xew bi. am na koo xam ni. xëy na weer la ko xam. tudde ko doom. mu xam ko weer. bàyyile ko doomam. wala ndeyale ko doomam. loolu nag. daray dëgg nekk. intérêt rek ca nekk. waaye ñoo xam ne bu ñu dajee. xam ne ñoom kii seen bopp. ba ñuy fas seen kóllëre. ay tuut tànk la ñu woon. kenn tekkeegul dara. waxuma sax tekki. waaye kenn xamagul dara. yàlla boole leen. ñu ànd ba yàlla jox leen ku nekk tekki. yàlla dem ba jox leen ku nekk tekki. ak ku ne am lu la yàlla wërsëgal. yàlla sàmm diggante bi. lu koy waral nag. ñaar rek la. ndimbalal yàlla nga ci. mbaaxu ñu ko séq la. mooy. kon nag yàlla yàgg. am na. waaye nag moo doon sa dëkk. dëgg macha allah. këtu góor gi la. moo bëgg jël tarixa bi. xam naa moom. sëriñ bi ne xam na ni. ku yaroo ci loxoy góor gi. dañ nga réer ci diine ji. dañ nga réer ci tarixa bi. xanaa feddali rek. macha allah. sëriñ Moussa daan ci jukki. le sëriñ Moussa. daan jukki ci sart yi. ndax sart yi bare na. waaye nag. loolu bi daan jukki rek. dafa am lu mu ci daan jukki rek. boo xasee tarixa bi ko jàpp. tarixa bi ku ko xas ba jàpp. doo ko bàyyi. wëllëre la boo xam ne bu fasoo. yawmal qiyaam lañ koy lijjanti. ku ko xas jàpp. doo ko boole ak beneen wér. ku ko xas jàpp. doo ziyaar beneen wali yu bokkul ci tarixa bi. foofu nag. am na sew boo xam ni. ñu bare dañ ciy xaw a jam. waa tarixa bi. ndax ñëpp baax. maam Adi Touré wax na ko. wali yëpp. naw naa seen cër ci yàlla bu wér. waaye ginnaaw nga jaayante naag Seexu Tijaan. moo tax. ñu ni la bul ziyaare wali wu bokkul ci tarixa bi. taxul ñu xeeb ñeneen ñi ci des. borom kër. bu njëlam matee. soxnaam di togg togg bu neex. bu ko neexee. bu leen xaaraani feneen. waaye taxul mu ni beneen kër toggul añ. waaye taxul mu ni beneen kër toggul añ. wala beneen kër añam neexul. sama njël mat na. sama togg neex na. bu leen xaaraani. waaye képp koo gis nag. yàlla jox ko cër. na nga ko ormaal. boo ko mënee teral ko. nga teral. tabaarakallah. kon moo tax. mu wax loolu. sa julli juróom nag. bu mu manqué benn yoon. na nga koy joxe ca waxtu. na ànd ak làpp bu mat sëkk. soo ko mënee def ci mbooloo. mooy liggéey. nga toppatoo say waajur. su fekkee ñi ngi dund. bu fekkee génn nañ àdduna. nga leen di ñaanal yàlla. fóon muy cigarette dañ koy tere ci tarixa. bu fekkee da ngay jëfandikoo fóon. na nga bàyyi fóon. bu fekkee doo ko jëfandikoo. boo xasee jël
jël tariqa bi li des ci sa dund li des ci sa dund dootoo laal pon sa mbokku taalibe Cheikh it sa mbokku taalibe Cheikh it doo ko ëmbal xolu ki ñaan xiiroo ak ŋaayoo noonoo ci tariqa bi tabarakallah loolu borom tariqa bi da koy bañ sëñ Moustapha daan na wax ni julli moo gën a for nodd moo gën a for nodd waaye nodd am na lu julli amul waaye nodd am na lu julli amul booy nodd ni allahu akbar ne booy nodd ni allahu akbar seytaane daw ba sori la seytaane daw ba sori la bu ne allahu akbar di julli waaye boo ne allahu akbar di julli mu ñëw bëgg a yàq sa julli mu ñëw bëgg a yàq si julli dëgg la sëñ Moussa daan na wax itam Moustapha daan na wax ni wasifa ak xadratul juma ak xadratul juma ñoo gën a for daayira ñoo gën a for daayira waaye daayira am na lu wasifa amul am na lu wasifa amul am na lu xadratul juma amul am na lu xadratul juma amul nee na nit da nga bokk ak moom julli nit da nga bokk ak moom julli bokk ak moom wasifa bokk ak moom wasifa wala xadara ngeen génn kurpeñe tàkk coow la ni kur coow la ni kur waaye ki nga bokkal daayira bu ngeen bokkee julli bokk wasifa wala xadara bu ngeen génnee lenn rek kay nekk seen wax fan lañu aaye dimanche ana sa cotisation dëgg la de wallaay dëgg la ayra baax na kon nag noonoo bi da koy bañ kon noonoo bi tariqa bi da koy bañ mbokki taalibe yi ci mbokki taalibe yi sa diggante ak say mbokki taalibe am na yeneen sart waaye loolu moom xam naa ump la neel sarta yooyu ump la waaye bu fekkee am na lu ci lënt it waaye bu amee lu ci lënt Pape Makhtar Sylla mi ngi nii toog tabarakallah mi ngi nii toog tabarakallah da nga dem këram wala balaa nga fiy jógee mu eggalil la ko waaw dafa mel na sëriñ bi ñaar lañu ne mel na kii kon dégg nga li sëñ bi wax ñoom ñaar ñëpp ay sëtam lañu waaw kon ngeen ñoom dañu tàllal seen loxo ñu jox leen tarixa bi kurus gi nag ne kurus gi nag dañ koy bàyyi xel nañuy bàyyi xel kurus nga bu leen jox muxaddam bi la jox tarixa bi muxaddam bi la jox tarixa bi su lay ko joxee loo ko joxee mu bàyyi bi muy def ak yow mu bàyyi bi muy def ak yow bu dee góor la day téye solo bu dee góor day téye sa loxo waaye bu dee jigéen la bu dee jigéen la sariya may la nga jox ko loxo sariya mayu la nga jox ko loxo moo tax nga jox sëriñ bi kurus moo tax nga jox sëriñ bi kurus bi mu bàyyi bi mooy jaayante bi waaw bu dee góor loxo la ñuy joxante moom war a mu bàyyi waaw bu dee yu bëri bu ñëw rek jox ma waaw sëriñ bi dafa leeral ni góor buy jël tarixa bi ñu joxe kurus loxoom lay joxe mu jaayanteeg sëriñ bi bu dee jigéen góor du jox loxo jigéen moo tax jigéen day jël kurusam mu joxe comme ñi koy jël nag ay góor lañu ñoom loxo la ñuy joxe te nag mbaay bu ñu ko defee ba pare ne jaayante bi bu ñu ko defee ba pare muxaddam bi day dégager responsabilité muxaddam bi dafay dégager responsabilité jox lépp delloo lépp cheikh delloo lépp cheikh delloo ko yonent mu delloo ko yonent inna lazina yubayyi'una innama yubayyi'una Allah ndax yadullahi fawqa aydihim kon xalal leen seen loxo ngeen barkeelu waala ci wax amin bu ñu paree rek leggale li ci des waaw kuy yeex doon na ci yéene waale allahumma salli ngeen waxaale amin amin ñu ngi jël tariqa bi de garanti la de amin ya amin waay azantu lakum yal na yàlla saxal leen ci yal na yàlla saxal leen ci li ci des Pape Makhtar amin amin ngaw nga yaa ngi jaayante ak Cheikh Noo Tidiane ndax ma daa am sécurité bi la ngeen di jox tariqa bi ñu ngi tey tànn de Cheikh Ndiaye ak ñu ngi ko muxlu léegi nag ñi koy jëfandikoo lu mu koy jëfandikoo ñàkkul sax xam ngeen ko ñàkkul ne xam ngeen ndax ci ngeen judd ci ngeen màgg ndax ci ngeen judd ci ngeen màgg te itam nag réeru leen waaye nag lu ci leerlu rek waaye lu ci leeru Pape Makhtar a ngi fi mu mel ni Pape Makhtar a ngi fi kilifa yi nga xam ne ñaanal ak mboolem kilifa yi ngeen seqal famille bi ci leeru rek ci leeral leen Pape Makhtar bala ñu lay delloo kàddu gi defe naa kontaan